أعوذ بالله من الشيطان Fatou ñu ngi lay ziar bu baax ginnaaw bi ñu la ñaanalee yàgg bi loolu tamit ñaan yàlla yéen yi nga am liggéey ba souvent bu baax di seen naan baax suñu borom may la kàttan ba mu mot ni yéene yëpp xam naa li ma war a wax si suñu xaalis wax na rek mais man kàddu yi cant ak ngërëm laa fi indaale tey ndax suñu mën na ni mu ko waxee ci biir léegi rek bi réew mi jaxasoo lool yàlla dogal président Ousmane Sonko di wut réew mi bëri na ñoo xamante ni yàlla dogal heure bu ñu leen waxee président daf leen bëgg a seet daan nañu jox ngànt le 10 février boobu sëñ mën na di nattali léegi ci lañ jàpp woon si affaire mbàkk bi keroog bi ñuy ñëw ajjuma boobu bi ñuy ñëw fii nii ngeen di ñu recevoir boobu dëkk bi ñu recevoir bëri ñu ñëw ñu recevoir ak xar kanam bi yaatoo ñaanal suñu liggéey président Ousmane Sonko mu jóge fii dem julli jumaa dem bi bu Mbàkke li ñu doon bëgg lépp rek lañ xam ne yàlla na ko fay kon bu ñu ñëwaatee fii kàddu yooyu dañ ñëw jëbal leen sant leen ci loolu gërëm leen ci di wax tamit ne dëkk bi moom ku ko xam-xam ne daa moom borom dëkk bi seen du moom daal maa ñu tàmbali bi del leen ci moom sàkk moom ñaan xamal ko ne ko li ngay tere ci dëkk bi bu soobee yàlla fas yéene nañ ko sàmmal loolu yaatu mënul ni kii mooy def lii kii mooy def léegi suñ tur ñun yàlla dogal na ñoo di tàkk di Touba fas yéene nañoo joxe ndigal bépp militant activité politique bi ñu def ko génn ko dëkk te it di ñëw fii di sàkku ñaan bu baax a baax nag ñu ko suñu borom yor ma ndax majorité bi ñu bëgg ci ensemble national bëgguñ ko ngir noot kenn mais dañ ko bëgg liggéey bi ñu bëgg liggéey ci réew mi yàlla yombal di ko faral di wax rek kër moom du am ñaari kër nit mënoo jox kër kenn du xaar kenn loolu ñàkk crise autoritaire ci kër loolu rek moo tax ñu bëgg majorité di ñaan yàlla ngeen defal ko xam nañ bu baax a baax kër Cheikh bi li muy symbolise ci mais xam nañ li muy symbolise ci Sénégal démb rek ñu ngi def tournée commune bu Touba Fall ndax foofu Fall sax njaboot rek ñoo fa nekk gis nañ commune ba infrastructure na mu fa manqué da ngay gis dëkk yoo xam ne dañ naan la géej wala kaw Serapal depuis maam Serapal sañ ko ba léegi yabal fa ak njaboot amul courant loolu ku fa dem di nga xam ne lii ab liggéey manqué na fi ab liggéey war na fa loolu nag lii ñu buñ ko amee dinañ jël ay engagement ferme yóbbu fa courant la fa war a dem lépp mu dem ndax ni ñu ko war a defee ci dëkk diine yëpp bu soobee yàlla dañ taxaw ba def ndax Touba Fall sax njaboot dafa nekk ndigal loolu leen jox dañ koy jëfe kon boo leen ne woon ñu wote diw ñu ko wote te gis nañ ñaari élection yi jàll yëpp ñu ñoo ko def kon noonu lañ ko fas yéene demee ci kër dëkk Cheikh Fall yëpp lépp lu ñuy defar modernisation kër diine yi ndax Sëriñ Touba da amul ñëpp ba bu ñu defar bu ñu jàppee defar nañ Touba dañuy defaraat dëkk yëpp fàtte dëkk Sëriñ Touba yi wër Touba moo tax modernisation dëkk diine yi nga gis benn dëkk boo xam ne dañ naan Sëriñ Touba ko joxe juróomi sañ ñoom pour ñoom bu ñu defee Touba defar sax kon loolu lañ fas yéene yóbbu période bi assemblée nationale loolu ñu war a def ci dëkk diine yi def loolu laay daal di samay kàddu ko salaamaaleykum wa rahmatulah أعوذ بالله من الشيطان